94 Walf Sénégal Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem ko topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi am dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen tey nag nu ñëw ci tuuti rek ci doomu aadama ak li ko sonal yaakaar naa ne affiche bii ngeen di gis ak li nekk ci biir affiche bi képp ku ko gis rek da nga xam ni doomu aadama lii rek moo ko sonal lii mooy tax muy jaay ngoram lii tax mu nekk nit koo xam ne ku amoon ay jikko yu rafet la ku amoon melokaan bu baax ku nu yaroon ku nu tàggatoon ku amoon ay ngëm-ngëm waaye dem nañ ba maanaam rek booy xool ñu ci ëpp loolu yëpp jaay nañ ko jënd ko lii ngeen di gis ci image bi muy alal kër gu rafet oto daanaka ak xaalis boo xam ne ni xam nga boo amul sens dëgg rek mën na laa yóbbu ëllëg ci safaan wa ndax boo xoolee nit ku nekk léegi soo ñaan daanaka li ngay ñaan mooy lu jëm ci yooyu rek voilà te xamul ni yooyu noonu daanaka mën naa ne rek ay matière la yoo xam ci àdduna bii la yem loolu nag warul tax nga ëppal ci wala nga xaabaabal ci parce que tamit ñaari yoon yu fi nekk yoo xam ne nii yow yaay xool chaque jour nga càmbar sa bopp ci wan yoon nga ci jaar ndax yii nag mënoo koo boolele ba pare mën a am ak mucc wala mën a am ak rëcc maanaam su ma ko waxee mooy daanaka ñaari soo amee alal rek dina la dugal ci loo xam ne nii doo xam lan la kon nañ ci demee noo xam ne nii danañ ci mën a dem ak sunu teeyu bakkan danañ ci mën a demee sunu xel mu sell ak ni ñu ko yàlla joxe parce que bu la ko yàlla joxee da nga ci demee noo xam ne da ngay gis ni léegi nii sax da ngay gis ni xale yi sax dañuy wax naan ñun daal alal nuñ ko amee baax na nga gis ni maanaam am na yenn genre plateforme yoo xam ne sax dañ ko moderniser defaree ko noo xam ne nii mepp ci nit ñi mepp ci ñi nga xam ne seeni jikko ak seeni xalaat ak seeni ngëm-ngëm daanaka mën naa ne léegi dafa woyof toy ba maanaam loolu boo leen ci jëmloo rek dañ ciy jëm par force ndax lan ndax lii ngeen gis nii ci image bi muy alal xaalis ak kër ak ya ci aju te loolu amaana de lam lay jural ëllëg boo ko xamoon dañ ci dem ak sa teeyu bakkan da nga xalaat bu baax a baax li ngay def lan la kan loolu nekk na loo xam ne lu mat a bàyyi xel la baax na lool nag ci àdduna ndax dina defar sa àdduna waaye nag paa rek bu ma ko amul damaa war a xam nga def wala damaa war a jaay sama ngor moo waral tey jii fii àdduna bi toll nga gis ñoo xam ne nii niñ koy utee ak niñ ko bëgg a amee dana leen jaral sax jaay seen bopp wala ñu wut bës wala nuñ ko mën a amee rek ngir am ko kan yàlla nañu yàlla gën a dimbali ñu jéem a xoolaat bu baax fi ñu teg sunto parce que am na plateforme yu ñuy tegal yoo xam ne niñ ko moderniser jàpp na lu baax te baaxut bëgguma tudd seen tur ndax dama leen di defal promotion xam ngeen ko te loolu yëpp dara baaxoo ci dañ ko moderniser dañ ko defaree noo xam ne ni xam nga ku ko gis da koy jàpp lu baax li ñuy wax naan li baaxoon dañ koy bonal li bonoon dañ koy baaxal ñu jël ko nag defaree ko noo xam ne dafay rafet ci bëtu nit ñi ba ku ko gis da nga koy xeemeem sopp ko bëgg ko te dara baaxu ci kon daal nañu bàyyante xel bu baax a baax a baax a baax voilà beneen bi ci des tamit mooy ku nekk xam ngeen Babacar Touré voilà dafa nekk en crise dellu dem na ci médecin yi waaw journaliste investigateur boobu ñuy wax noonu di Babacar Touré xam ngeen ko yaakaar naa ne moom it waa yoon dañ ko téye woon ñu wax ni moom dafa xaw a def benn crise ba ñu ngi koy yóbbu noonu ci hôpital maanaam yàlla na yàlla fëgg boppam ba mu jógaat Sénégal moom dañoo war a bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo siyaar nañ leen